salaamaaleykum mbokki internet ñu ngi leen siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 kuy gën ci page bi lañ lay ñaan mooy nga abonné nga activé cloche bi gars yi nag bu leen nga di fàtte bu la ñu bëggee indi ndimbal ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di like, c'est très important dañ koy tàmbalee li leen mooy team of the week ci li nga xam ne mooy première journée bu CAN Côte d'Ivoire 2023 sans surprise am nañ la présidence de Lamine Camara bi nga xam ne voilà mu amaloon doublé contre Gambie et que ci noonu ñu noteel ko 9 kon li muy fidèle mooy que kat moom dong moom note bu ni mel kon moom mooy meilleur joueur de la première journée et que kon mën nañ ci lim góolu Guinée équatoriale bi mooy Obono un certain Moussa Wissa de Congo, Koudou de Cameroun, Unai de Maroc. Aliou Cissé doon na jàkkaarloo li nga xam mooy taskatu xibaar yi suñu joŋante bi ñu war a amal ce vendredi contre les Lions indomptables li yëkkati ci nag wala njëkkee ko ci ay kàddu mu ne nag xam nañ match bi ñu jëm match boobee du yomb dara waaye li am solo mooy que kat tàmbali nañ joŋante yi ak ndam contre waa Gambie waaye xam nañ ne Cameroun nag beneen équipe la ndax du lu ñuy présenté di jël nañu raay yu bëri ci diwaanu Afrique participer li nga xam ne mooy mondial ay yoon et que jàpp leen bu baax nag li nga xam ne moom lañ doxalee contre Gambie kon Cameroun voilà beneen style de jeu nag moom la ñuy wane. ndax kat contexte yi bokkul suñ joŋante bi bu ñu amaloon foofee ci la ñu daan leen kon bii kat beneen match si lay doon waaye li ci leer ba leer mooy que ñun noppi nañ soobu ci joŋante boobee. mu àddu ci li nga xam ne mooy tànneef voilà ci wàllum jour yi nag mooy que li ci leer ba leer mooy que kat am na benn groupe bi nga xam ne voilà compétitif na et que jàpp leen bu baax nag fukk ak benn jour donc ñoom mën a doxal ci biir terrain mooy que 11 jours waaye li nga xam ne moo ëpp solo mooy que ñi nga xam ne ci baax bi buñ duggee kat dañuy def travail bi nga xam ne seen ay morom kat moom lañ doon def ci premier mi-temps bi kon loolee kat lu muy saluer et que voilà kontaan na lool ci solidarité bi nga xam ne voilà nag am na ci li nga xam ne moom mooy équipe nationale. comme ni ñu koy waxee voilà di ko bamtuwaat li nga xam ne mooy manque uti ndam li kat kon suñ gaynde ñoom aussi ñu ngi koy jëfe bu baax ci tañeer bi. Gana Gueye benn moo àndul Aliou Cissé moom aussi yëkkati na ay kàddu mu ne kat joŋante bi ñu war a amal contre Cameroun dinañ ci dem du 100% de waaye à 2% dinañ jéem a kat respecté Aliou Cissé kat consigne yi nga xam ne moom nañu ndara jox ci joŋante boobee jàpp leen moom nag mu ne kat am nañu wóolute ci seen coach ak staff bi nga xam ne supervisé nañ bu baax a baax waa Cameroun kon voilà li nga xam mooy clé bu joŋante boobee ñoom xam nañ ko ba noppi li ci des dong de mooy ko ñu dugg ci terrain bi jëfe ko am ci ndam. Aliou Cissé feelu ko mu ne kat nga gagné sa premier match lu am solo la ndax kat boo ko gagné wala mu mën naa ne kat dinañ teg paaka sa pour kat ndax ñaari match yi ndam dong ngay séntu. gañ nga ko nag mooy que gañ nga sa ñaareelu match mooy que qualifié nga li ngeen mooy huitième de finale waaye nag dinañ ko préparer kenn mu gëne avec sérénité comme continent bi yëpp ni ñu xamee Sénégal mooy que seeni joŋante kat dañ ci dem ak humilité jox cër bu baax seen adversaire waaye du tax benn yoon ñu bank suñuy loxo ndax dinañ ci dem ba jeex comme niñ koy waxee ndax kat ñu mën a wóylee suñu yoon ci li nga xam ne mooy joŋante yu CAN bi. ñu laaj ko ci li nga xam ne mooy favori yi am nañ jafe-jafe seen ndorteel waaye Aliou Cissé kat mu koy tontu ne kat yàgg na ko wax diwaan bu Afrique amatul équipe bu ndaw ñi nga xam ne ñoom la ñuy dëppee équipe yu mag a mag ci diwaan bu Afrique bu fekkee nag seen match dañ ko jël waaye nag joxuñu ko cër buy war kat dinañ am ay jafe-jafe. waaye li ëpp solo ci noonee mooy que kat coach yi nga xam ne ñoo yor pays yi am na ñoom lañ jàpp ne amuñu doole noonu ñi ngi amal travail mucc ayib wala di évoluer di progresser ndax infrastructure yu war pays yooyu ñu ngi koy def seen dëkk bu ko defee ñu développer li nga xam ne mooy seen football et que foo mënti dem kat mën na ne ci Afrique wala boog ci monde bi sax voilà di nga gis kat ñi ngi dafay jéego et que loolee lu am solo la. Aliou Cissé sax mu nekkat équipe yooyu ñuy dëppale équipe yu ndaw moom pour moom ñooñee kat ndaw ñu benn yoon ndax moom kat voyagé na lu mat 8 ans kat voilà mi ngi amal voyage kat ci diwaan bu Afrique et saa bu jiwante am ndam ñu naan kat équipe bu ndaw dong dee la daan waaye moom jàpp na équipe yooyu kat duñu équipe yu ndaw ndax kat jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy daj ci pays yooyu laata ñuy am ndam voilà nag mën na nañu bëri bi nga xamoon duñ ko nettali benn yoon. mu àddu ci nattangoom bi mooy Ruben Peterson li mu xamal ne mooy que kat voilà benn coach bi nga xam ne kat aussi mi ngi amalay jéego ak pays bu mag boobee di Cameroun waaye moom miin mooy Aliou Cissé aussi mu ne bu ñu xoolee ci Aliou Cissé bi nga xam ne moo newoon atum 2017 ute nag lool ak Aliou Cissé bi nga xam ne kat moo nekk ci atum 2024 bi nag kat ci diggante bi amal na ci ay jéego yu am solo. ñu laaj ko question li aju ci li nga ne moom mooy ci ay ndawam jàpp leen bu baax mu ne li ci leer ba leer mooy que ku ci nekk kat mën ngaa dugg ku ci mën ne Bamba Dieng mën naa dugg Nicolas Jackson bu aussi mën a bokk ci 11 partants yi kon li ci ëpp solo da koy bamtuwaat mooy état d'esprit bu groupe bi. ñu desandi ci groupe boobee nag kenn mooy Idrissa Gana Gueye aussi yéey na ci yàbbi li mu wax mooy que kat groupe bi kat voilà comme ni nga waxee
mooy que lépp mi ngi jaar yoon voilà le groupe vit bien comme ni koy waxee waaye moom mi nga xam ne bokk na ci joueurs yi ñoo ëpp expérience ci tanière bi kon moom kat li mu mën def mooy que boot ay coéquipier mooy que kat ñu am ay diggante yu mucc ay ba tax lool mën naa ne ñenn ñi mën nañ bañ a gis li nga xam ne mooy xew ci tanière waaye ñoom ñi nga xam ne yàgg nañ fa am expérience bala dinañ xam bu baax nan la ñuy doxalee ak seen ay naataango. waaye nag suñ joon tam ñu war a amal contre Cameroun bu fekkee ñoom guerre kër la ñu wootee dinañ ko am bu baax a baax ndax yoraa di répondre. Aliou Cissé kat yëkkati kàddu lu jëm suñu attaquant yi nga xam ne li ñuy dugal néew na lool waaye mu nekk lépp solo mooy kat milieu bu ñuy am possibilité di dugal loole aussi lu am solo ndax amuñu li nga mooy buteur attitré waaye li ci ëpp solo mooy kat suñu attaquant yi boo leen xoolee ñenn ci ñoom dinañ fixé ndax boo leen xoolee si premier bi biñ dugal contre Gambie boo leen xoolee défenseur yi ñoom kat ñoo remonté ci Sadio Mané mu dee benn passe ci ki nga ne mooy Pape Gueye mu ne nag li ëpp solo leen dong la mooy que ñuy gagné ak képp ku ci mën a dugal. et que li nga xam ne mën nañ ko jàppaat ci kàddu Aliou Cissé mooy que situation infirmerie bi mooy ñi nga xam ne amee nañ gaañu mu ne la Youssouf Sabaly nag reprendre li nga xam ne mooy wàllum daw yi loolee xibaar bu neex Idrissa Gana Gueye Nampalys Mendy ñoom ñëpp léegi lépp yemb na ñëwaat nañ Pape Matar Sarr aussi moom aussi amatul benn gaañu dinañ def nag benn taxaw wala boog benn point ci ki nga ne mooy défenseur mu Nottingham Forest bi nga ne mooy Moussa Niakhaté bi nga xam ne li ñu fësal mooy que Aliou Cissé mooy wax dafa amee blessure ci sévi bi kon ki nga ne mooy Abdallah Sima aussi am na benn gêne ci li nga ne mooy adducteur kon li leer ba leer mooy que kenn mooy Moussa Niakhaté Abdallah Sima ñoom ñaar dongu dee ñoo amee gaañu kon wóorul dara ñu bokk suñu jot bi ñu war a amal contre les Lions indomptables ce vendredi à partir de 17h GMT. ma fàttali leen li ngeen mooy programme bu ñaareelu bëccëg ci CAN bi kon à partir de 14h Guinée équatoriale contre Guinée-Bissau 17h dinañ am benn choc nag Côte d'Ivoire contre Nigeria et que ñu jeex à partir de 20h ci groupe B bi Égypte contre les Black Stars bu Ghana. et que ñu desandi suñu joon ñu war a amal contre Cameroun ndax les Cameroun auront cœur kat ñu relancé wu ci li nga xam ne moom mooy groupe C bi ginnaaw bañ témboo ak Guinée. waaye li nga xam ne mooy stratégie bi nga xam ne kat Aliou Cissé moom kat la war a doxal ak i ndaw mooy que kat ñu dem ci joŋante bi comme une finale comme ni ko Gana Gueye waxee dem à 200%. ndax kat am nga ci ndam mooy synonyme de qualification waaye nag naam am nañ ndam contre Gambie loolee jàll na nañ concentré wu ci joŋante bi comme ni nga ko waxee manqué wuti ndam li. ndax li solo joŋante boobu mooy que boo ci amee résultat bu positif kat voilà da ngay tranquille joŋante bi nga moom nga war a amal contre waa série nationale de Guinée bi am na récupéré seen attaquant redoutable bi ngeen mooy Sergio Guirassy bi amee woon na gaañu kon joŋante bi kat voilà dañ ko war a assuré ak 3 points bu ko defee kat ñu qualifié li nga xam ne kat mooy huitième de finale et en toute tranquillité ndax kat troisième match bi kat bu fekkee qualifié nañ ki ngeen mooy Aliou Cissé kat dina tourné li nga xam ne mooy effectif am et que ci effectif boobee nag la ñuy desandi ndax li nga ne mooy 11 probable bi. voilà lan lañ war a xalaat et que Aliou Cissé dafa war a maintenir même milieu de terrain waaye suñu xalaat nag la ñuy waxee mooy que kat ci camp yi du changé Edouard Mendy lañ fay teg waaye laata ñuy ñëw ci li nga xam ne mooy yeneen ndaw yi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ñu teg leen ci joŋante boobee est-ce que Aliou Cissé dafay maintenir système bi mooy 3-4-3 bi nga xam ne depuis des matchs kat mi ngi jox satisfaction est-ce que voilà on ne change pas un système qui nous fait gagner wala boog contre Cameroun ça sera un autre adversaire en face. waaye li leer ba leer mooy que bañ doon doxal foofee ci la système boobee indiloon na leen jafe-jafe bu baax a baax Sénégal teg bal bi doxal waaye cette fois-ci nag on a des manquants ndax ki nga xam ne mooy Kouyaté bi nga xam ne mi ngi woon ci axe ba moom du ko mën a teewee ndax kat dafa ñàkk waaye juróom bu góor ñu ñaanal ko bu baax suñu borom xaree ko àjjana un certain Moussa Niakhaté moom dafa may gaañu kon ci noonu Aliou Cissé dafa war a puiser ci li nga xam ne kat mooy banc bi bu ko defee kat ñu mën a doxal est-ce que ñooñu seront capable ñu doxal ci système boobee waaye lu ci leer ba leer on verra demain. kon ci sama xalaat bu gàtt mooy que à l'absence de Kouyaté ak ki nga xam ne moom mooy Moussa Niakhaté bi nga xam ne wóorul la ñu wax mu bokk ci joŋante bi kon est-ce que duñ dellu système bi nga xam ne moom la ñu xam ne mooy 4-3-3 jàpp leen kon ci camp yi dama koy bamtuwaat mooy Edouard Mendy ci sañe défensive bi on aura un certain Abdou Lahad Diallo bi dina former duo ak Kalidou Koulibaly loolee lañ yaakaar comme latéral gauche Ismaïla Jacob droite Krépin Diatta et que ci milieu bi. avec le retour de Nampalys Mendy gis nañ ko bu baax mu doxal ci joŋante boobee et que mu am fa Pape Gueye ak ki nga xam ne mooy Lamine Camara le double buteur contre les Scorpions de la Gambie comme ailier gauche Sadio Mané ailier droite nag gis nañ fa coppite Iliman Ndiaye la ñuy gis bu baax a baax mu remplace ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Sarr waaye on verra bien waaye suñu xalaat la ñuy wax et que ci kaw je préfère un certain Nicolas Jackson
que Habib Diallo gars yi aussi mën ngeen proposer seen 11 probable ci commentaire yi kon ñu jox leen dig daje ba beneen yoon sur Sport 221 et que bu leen fàtte ñaanal suñ gayndekat ndam bu ko defee ñu mën a qualifier à toute tranquillité ci huitième de finale bu CAN Côte d'Ivoire 2023.